loolu lépp nag Maba mi ngi am kàttan rek dara manqué wu ci ba nim sooboo xareb siin nag ba mu ca sooboo fa la ko yàlla moome. siin dëkk bu ndaw la bu nekk ci Saalum ay séeréer dafa nekk, xeebu gim xeebu ak xat gam xat ak lim tàmmoon ci not ci ab xare, not Saalum not Jolof, wan armob Kajoor, buuru Kajoor nekk ci biiram, tax na mu woyefal ndëkk su ndaw soos yi songe ko ak kàttan gu bare bari goo xam ni siin mënuñu ko dékku, tolloowuñ sax ay doole, waaye nag ba mu koy song it nag def ko tegul ci waajtaay, tegu ko ci ab nos moom Maba. te fekk waa siin ñoom ñi ngi waajoon ba jekk fas yéene dee ba jeex ci défendre seen bopp ak défendre seen réew. dañu daal ba ci ki ci mujj sax bu ñuy dee ba jeexit buñ ci bañ dara, te képp ku ci bokkul ci noonu nañ ko fi génnee ba bu kenn wax suñ secret. ñoom ñi ngi waaj ba jekk ngir dee. moom itam bi muy ñëw mi ngi bari mbooloo lool ak gàngoor ak i bagaas ak i jumtukaay, waaye nosewu ko nag, dafa jiitu di dox, arme bi topp ci ginnaawam. amuñ lu may rek bali fetal yi di tàkk wet gu ne mu bàyyi ko leen fa, ñu gis gawar yi di rot ni meññetum garab gu wow di rote noonu. buur bi amul lu may gis yaram yépp di nàcc, mu xam day dee ndax daw moom xelam xalaatu ko booba, waaye mu continuer di défendre ak doole ba ni mu daanoo. bi mu daanoo it ba toll ci di waaj a faatu, am na ci encadrement yi ku ñëw bëggoon koo wëlbati bëgg koo jubale xibla, waaye mu ne ko déet bàyyil, ngir yéene jim amoon ci jihaad di moytu kanamam di jëm fenn fudul ci wàllu fa arme ba nekk. noonu la faatoo, mbooloo ma daw, waa siin dellu seen dëkk. ña ko wóotu nag moom Maba des fa di wattu lim jotoon a fatoo rek fatoo xaat yam jotoon a am, mooy dëkk yi mu jotoon a not ci Saalum ñu di ko wattu di fa doxal diine, waaye dolli wuñ ci dara nag. noonu la Lat Joor delloo Kajoor, ndax ña yore wàllu fal ak folli ñoo dem ba jubloo folli maa jooja daal di xalaata fal Lat Joor. jamono boobu français yi dañoo am doole ci mbir mi, ndax bi maa jooja sàkkoo ci ñoom ñu jàppale ko ba mu dàq Lat Joor, booba la ñu am ci nguur gi ab cër ba lu ñuy defat dañ ci waxtaan ak ñoom. waaye mbooloo mi yor wàllu fal ak folli waxtaan ak tubaab yi ci ni leen dañoo bëgg a fal Lat Joor, tubaab yi d'accord leen ko, ñu bind lettre Lat Joor ne ko ñëwal, ñëwee ñu falaat ko. noonu la continuer ak ñoom ba ak juyoo amaat seen diggante, ñu ray ko daal di yilif suuf si ñoom tubaab yi. bi Lat Joor di dellu Kajoor nag ci la sonal Maam Mor Anta Sali ci bëgg mu ànd ak moom ngir di ko jubbanti ak di ko dimbale ci mbiri diineem ak yoral ko àtte bi, bu ko defee lépp lu ma àtte rek mu mën ko wéyal, ngir nee na ko gisuma ci nit ñi kenn ku ma doyloo ni ma la doyloo. sëriñ Maam Mor Anta Sali bi mu xoolee ba li gis ni loolu ci war-wari diineem la bokk na ci laabiire nit ngir diine, loolu moo waral amul pexe fokk rek mu jéem a ànd ak moom dem. yaakaar ci it yool bi yonente bi wax ni li an yahdiya allahu bika rajulan wahidan xayrun laka min xumri naam. yool bi yonente bi wax ni nit bu yàlla gindee ci yow kenn képp moo gën ci yow wooy xonk juri kër yi. yool bi mu ci yaakaar tax na mu boole yooyu daal di takk ay bagages mu ànd ak Lat Joor ngir doonal ko xaadi ak di ko jubbanti ci yenn